Jomaay kii moom gën lay tëb waa ji ndar-ndar bi Pa Ibrahima Faye mi kii dafa war a tëb DG Fera ñaanewul la ko woon de mais da nga ko doon dimbali woo si doomu ndar yi jàppale woo si doomu ndar yi nekk woon loolu di leen utiliser booy di leen liggéeylu ay 5 mois doo leen fay war leen fay ay salaire yu baax nga leen fay ay salaire yu misérable ay 50 000 ay 60 000 bu bëree bëri 75 000 te il paraît sax keroog gis naa benn publication bu gas El Salvador def te moom lu mu wax dëggal ndax ay investigation yu sûr lay def mooy que yow da nga am benn terrain gàndoŋ nga teg fa ay nit xam nga ñu fay liggéey xam nga boo gisee da naan chantier bi ki moom amul doole alors que yàgg moom loolu gas moo ko wax publication bi fi preuve yi fii gis nañ ko yow nag di nga tëb dans les jours à venir d'ici conseil des ministres bi ñëw wala semaine bii nii di nga tëb parce que sa bi nga nekkee sa poste jàppale woo si doomu ndar loo neex nga doon def léegi nag di nga tëb nag il est temps nag après nag nga wax nag lan moo waraloon maanaam salaire yi nga xëy bloqué ay 3 mois 4 mois te doo fay booy ndar yi